ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di julli sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangub sangi di fasiyene laa muur rek ci bisimilahi rahmaani rahim di ñaan yàlla yàlla yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di la ñaan man di la ñaanal sa sëy bi foo jublu yal na ko yàlla yiwu jub keroog ba sa ndey di wàcc ci kër gi maa ko wàccee mu taawlu ñu tuddee ma la ma nekk fu sori nag gis lépp looy jànkanteel sori naa waaye génnu ko lu gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko yàlla def nag ma ñëw nag muur si la fas yéene yàlla saxale sa sëy bi jërëjëf maa ngi koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf ndey Fatou foo jublu yal na la fa yàlla yiwu jub yal na la yàlla saxal ci sa sëy bi ñu dugub di saxe ci biir suuf ñun sa bàjjen fa ñu jaar ba yëg si fii sa yaay jaar fa yal na fa jaar ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla may la fa jabol gu am barke jërëjëf laaw la cat di jarul jooy nga xam ne jooy yi bànneex la yal na yàlla yeggale lépp loo mébét ci sa sëy bi yal na ko yàlla yeggale jërëjëf siggil xool jotta jooy jooyi bànneex la yal na la fa yàlla saxal di la ñaanal rek nag fa sa yaay jaar yal na nga fa jaar di laaj nag bisimilahi rahmaani rahim léegi nag day nga déglu sa yaay lépp lu mu la wax ak lu mu la yebe rek na nga ko déglu bisimilah jox nañ la kàddu bi Ndey Fatou man de sama wax sax mun cee bëri waaye maa ngi yëg sama xol loo xam te nii wax ju bëri sax munee ma ko waaye yàlla baax na dama lay ñaanal nag di la ñaax te xam ne benn sëy neexul wallahi commencement bi la nii rek bu seetee ci yow rek de bu neexoon booy dem kenn du la wax muñal jërëjëf ma di la ñaanal nag di la xamal ne Ndey Fatou dénk naa la yàlla amin dénk naa la yàlla amin na nga sëy amin waxuma la nga dem seeti de Ndey Fatou seet loo ma la de dama laa seeyloo na nga sëy ndax man mii di sa yaay sama diggante ak sa bàyyi yàlla weddi rek te ñaanuma yàlla li ma dal foofu dal la te sëy bii yàlla na nga si taawloo sayidina Mouhamed yàlla bu fa gis dara lu la jaaxal bu fekkee man maa la jur si farata yàlla sunu su Mouhamed Ndey Fatou yàlla boo gis dara lu la jaaxal amin jotta jooy lii kay dañ koy ñaan rek yàlla def ci barke ndey ah lii de moom lii rek leçon la de lii rek war naa tax nga sëy ba dee de yal na la yàlla jàppale ba ndox daan jaar boo demee fekk fa tepp tepp laaw la cap jërëjëf
tay amo pour wax ma dara man mi ma am luma lay expliquer bugal na la wax bu yag ni duma jank wante mayo mako won ndax nangou wo mo won deglu ti say d'habitude jigen buñ koy wadja tak ak 2 jours de son mariage du guen sen cœur yow tay nga xere ko wo ni mo dem soxla. J'espère que jam rek nga may doy. Bon. Li tax mo wola dama bëggon ñu waxtaan. Parce que yakarna ni jigen mo bëggul du sey ak mom. Ah. Te Yalla def na ni bëgg na la ba paré. Ça c'est vrai. Dara mo ko dindi. On s'aime tous les deux. Mais avant tout, dam lu mu bëggona wax. Voilà. Vas-y. Dama la bëgg expliquer sama passé. Soo ma si jàpp nga jàpp ma, soo ma si bàyyi nga bàyyi ma. Yaakaar naa ne say dëgg rek moo ko lal. Malheureusement bëgguma xam dara ci sa passé. Bé, je veux rien savoir de ton passé. Bëgguma nga wax ma dara loo xamante ni dina yàq sama xel ci yow. Bëgg naa la ba pare. Dama la bëgg te Yàlla tax. Ton passé c' est ton passé. Man am naa passé, yow am nga passé. Je veux rien entendre. Bëgguma dégg dara venant de ton passé. Li ma lay wax nii lu am importance la. Bàyyi ma wax la ko. Bé, bëgguma dégg dara lu nekk sa passé. S'il te plaît. Yom solo. Bo mère sa da ngay gëna nice. Xam nga man ak yow 2 jours mo des suñu mariage. Te bëgguma nga wax ma dara lo xamanteni. Man na yàq sama xel ci yow. Mën na dindi mbëggeel bu ma am ci yow. Mën na dindi respect bu ma am ci yow. Bé, noo mënti mel lépp lu mënti am sa passé lépp. Moi je t'aime, c'est ce qui est important. Xam nga instant bi lan nga war a def. Jëma def loo xamante ni mooy dundal suñu mbëggeel, mooy tax man ak yow suñu relation mu neex, suñu mariage mu neex. C' est ça que je veux. J' espère que loolu di nga ko may. S' il te plaît. On est d' accord. Loolu la bëgg bee.
té lool mo wara am wala c'est bon ben xalat ak la am instant bi momay travailler depuis des jours est-ce que bis dina ñew ma lamb sama ginnaw ma dégg la ya ka na ginnam yalla dina def lool waaw en tout cas tu es la plus belle femme du monde. Ouais, dégo. Wallahi, je t'aime énormément. Je t'aime, Bilal. Sama yaye. Dafa tagu won ak sama pap. Ma nek ak sama pap. Bama am fukki at ak juroom ñet. Salim lala la ki defati bang koy dor Jangan, kau tak boleh buat ni jalan dia. Andai Fatu,
ndey faat ko yow limay wax ak yow yeb yaangi taxawal di jabati ci hal ah yow lay waxal waxal ak man bi nga xamé né da nga taxawal ci hal joxe sa bop ba nekato jang waro wona ñew sama kër yow ndey faat yow li fan lañ koy waxé ay tata li yaakaar du lolu dé lima yaakaar du lolu lan la yow lan la ngay lewateli beut yow lan ngay taxawal ndey faat ak li ñuy wax nga xol sa yaay ni mu nekké yow lan la lan mo xew yow ah yow lay waxal bul ma xol lan mo xew fa ci ba taxawaluma jere ma sama bop ben goor ci all bi li ma dal suñu kër la ma dalé yow na dégg ma wax dé dégguma ni nga wax dé nga né li la dal suñu kër la ma dalé seen kër ndey fatou buma jaaxal seen kër ñaari goor ño fa né kon yow da nga bëgg wax cheikh sa mo la tedd la dédé dal fa ci kon dafa lan nga bëgg wax cheikh sa du def lolu kon yow lan nga bëgg wax fofu yow gaawé ma lan nga bëgg wax fofu ndey fatou gaawé ma ngir yalla ma ngi dé fa ci sa papa mo yegg sama kaw ndey fatou yow lan nga wax Omar Sarr mo la tedd yow mo yegg sa kaw ay li fan lañ koy waxé jëf ju ñaaw ji Omar Sarr moko def ndey fa fompal say rango jaxla rek motax ma def la lima lay def waye yaakaar na ne yar giñ la yar do taxawalu kat te do joxe sa bop ci all bi ndax sa nday limuy dund fe muy sey umpu la yow li ngay dund sa keur bay bo umpu la waye li nga wax rek xalaat ko dafa ñaaw waxuma la diko wax dama bëgg nga fompu say rango muñ te xamne lu metti jam rek lay dal yalla suñu borom jam bi mu bëgg rek lay tek nat jogal nga fomp say rangol nga dem man lepp dina ko li jël na mel ne dara xew jogal Eh, Ndey Fatou. Ndey Fatou, fan nga demone? Papa, sama kër tante Fatou am la demone. Muy yeen. Muy bëgg jëm wala. Yow la la waxon? Néw ma lon bo jangaté, heure bi na nga ñibi fi. Nga na sama kër tante Fatou am la demone. Hein? Papa, dama demone fexali sama xol lek. Muy yeen. Yow Ndey Fatou mi day bëgg dé wala lan? Yow la ngay fexal sa kër gi. Soxol ci kër gi doy ah papa defuma fa dara taw waxuma fa dara tamit eh dugul sa neku tante mañu ay papa sama neku tante waw eh buma wax nga ci tek ba deng li ma lo dugul sa neku tante mañu papa xala yaram moma sama yaram bi sama tanke yep ay metti mi man damay bëgg déwala lan nga may basali beut ni du ko senek tante ma ñu la wax gal man do fexel won sama xol yow li ngay fexel sa xol ci kër gi xana warna doy
Yow lan ngay joyo? Eh. Fimé ko. Ay papa. Xol ak buma wax nga ci tek bat de ngi limalo. Fimé ko la lo. Papa xala yéro mama. Yow eh. Dako dobol la. Fimé ko. Yow lan ngay joy lan la def ba ngay joy ngay seytane ci kaw nit ni han xam da ngay joy xawm way bu ko sa tante ñegi dama lay rendi deng ngi limalo est ce que deng ngi limalo ngay seytane di joy lan la def ba ngay joy ni xamna lepp lu ngeen dund ci kër gi li nga jëna tay sa papa xam ma la kan dina ko ray gasul wala ma siwul ko aduna bi yepp xam jëf ju bon yi may def amal sa papa suñu papa la to waju lu mu bon bon bu ko siwul Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne
Yow wax ju ñaaw joju nan la ki nit atane wax waju ñaaw yow faccam xam nga ma xam na dañu lu yag man ak yow xam ni woma ci ay tiaxan te man neeku man ci tiaxan yu ñak fay do yoy nak duma ko def ndey fatu nak limu nekké la lay neub ha di ma fofal ci yow ndey fatu degutul deglutuma ndey fatu du yendalul fanana lu han lu ne mu nek ci top goori goudi ak beute ndey fatou lu ko neex lay wax han mu ñew ci yow nan dama yegg ji mom de illah illah Omar li nga wax jaaxal na ma ndey fatou limu wax jaaxal na ma ndax am na yenn wax yo xamantene sini nit yaakaar na ne du ko xalaat sax ba diko wax tay nak musuma ko xam ci mom te dama gis mu sonu lol nak ci keur gi kon lepp luma wax rek warna ko gem te bu amé su amé dina ma bet lol te di nga def lu ñaaw nak fatam amna lo xamne nak wax ko mu jëm ci kaw sax dafa ñaaw fan wër ak man ak yow ñoo dëkkëndo ci koñ bi dag ma ma dëgg ci ay affaire taxam musuma la xamé lu bon té waye kon donc lan motax xalé bu ndaw ñew wax di nga koy gëm xam nga lan la la xam na mujjé tay nga ñewati fi nan ma ndey fatou neena da nga yegg ci kaw yo xalaat bu ñaaw bob nan la ko nit atté na xalaat di ko wax ni kilifa han Omar baxna li ci kanam raw lu bëtt tay it ma ngi bëgg nga jéggal mako baxna bu Aïcha ñëwé nga ne ko ñëwul na ah ngay faatu man lay dem di ma sofal ci faccam xamul sax ni man bayam la lu mu wakk dina ko sul xamuma sax bu mu joggé sama kër tante dama dem sama keur pap way ci la gëna metté ba dama mujjé dem sama keur yaay way bima démé sama keur yaay yaakaar né dina neex sama jëkkur yaay bi daf ma génné mak sama ay bagage sama yaay yaay waye lan la yaa ngi sengim ni rek ñole man daan big neloma benn yoon sama bëd yaa ngi ni limu sa jaaxal nak moy sama fit bi togul ni rek lay def ni rek yaay du dara da nga bëri problème xam na dañ lay tuddu rek Mais dara lima dal ni suma mo san dal rek bala jant so mom na nga am lo metti torop yaay boy nak du dara xamna dañ lay tuddu rek des fois mom bu ñu tuddu nan lay def ci na jam lola la Yeah. Fani yeb sama bir bi day metti.
hôpital. Ni fa dou tax la jé sa papa dem hôpital. Yaa. Dunne gi may dund suñu kër. Metti na torop. Yaa. Suñu liggéeyu kër lépp ma ko yor. Suma amon luma gënal. Damay tok fi sawet. Ndey Fatou. Fompal sa longoñ. Japp na lepp lo doon dund fofu rek. Jeex na tay. Say at rekama si jaxalon. Waye le 6 biñu genn. Le 6 18 ans ba tekk. Togal fi ci kër gi. Sa papa su ñëwé dina jël. Lankal nek sama yaay lay top. Lepp lo doon dund fofu lu met. Jappal ni jeex na. Fi ngay top. Nga na fan lay top. Nga na fan lay top. Eh? Na dem fa bayam ne. Juruma ko tay. Juruma ko Allah. Man sama doma ngi ni. Dom ca gaño ki la jur. Juruma la bul na may papa bul ma tojal. Xam nga lan la bu len ma tojal. Ki mo sama dom. Mom la yobbu utal ko bilte naissance tay dem la. Ya dafa doy. Doyul. Xam nga la la lay xamal. Deug la ki sa dom la de. Way gis nga ñom ñaan ñi. Man ma len jur sama bir bi. Te de Fatima fi lay tok. Hey! Du fi tok. Tara dama ne la. Bëgguma bir wi am. Bëgguma bir wi am bul ma tojal. Sa doma ngi ni mako utal bulletin de naissance mo war ma indil bulletin de salaire ki na dem fa bayam ma ngi genn nak dem ca jumaaja jaxa ja suma ñewé fekk leen fi yeen ñaar ñepp lay toroxal genn leen ja xaj kon de ñu genné bi lay yaay reete bon yow ya reete bon way bu soob ya di nga xamne dem ndey faati yu fi ngey tok yow kër gi do fi genn fi lay tok yow yeey sa joy yi ngay joy man mi malako tek ya noppel so ba yalla duma la ene ben problème may ma dem delu sama keur pap ndey faatu bu dem dogo fi ak ñun ndey faatu mëna yow ñu bokku ben biir buñu teud ndey faatu bu dem deug la ñoo bokku yaay waye bokku ñu bay bay ma dem yaay bay ma dem fado fado bu dem suma doxé ba dégg li ñuy wax ci mbéd bi dañ ci sama dal waaw ñoo bi ci kër gi ndax ya ci ñu mag hmm te bëd bima doon xolé sa rak doon and ak mom rek
mom la lay xolé yow mi may dégg nak ay rimbe nak ci mbéd mi réponse wa muy ndé fat mi nek ci biir kër ci ñu lay dégg magu jam ndey fat dama bëgg nga def ko comme ni nga def sali ak cheikh diko xolé beut bob ndax limi nekké ci biir kër gi ñaawna torop té nit ñi yaangi jël seen gemi nak di wax man nak li nit ñi di nga ma jey di wax ci suuf duma ci fekk dé ndax xam nga luma mel ak yow dama so sama dal ñew ba sa kër wax lako té suma sañoon nga jël ndey fat def ko ni sa dom bi nga juur ay ndax paré nga a ñaanu yalla paré paré yow tamit suma la déggé da nga ñew dal pour yedd ma ta yaakar na ni amna ci droit da nga dégg bi ngay wax dama def tek ak organiser acca di la dégg yow da nga tuddi ci yedd ma gis nga wa mbedd luñu wax ba suba li jëntiw mako xam nga lutax kenn ko ci nek ya xam la xew sa biir kër sama kër gi li fi xew yoonu kenn newu ci nima teye ndey fatou xamna ko nima teye samay dom xamna ko ku juddo nak ni tama lu teggé la ñaari bo nit ñi ay seytan lañu be ci top yow mi ma indi seen wax yaay seytan bu man ah kenn rek la la doon xolé moy sama rak jama dedd waye suma xamone ni ngay ñewé sama kan nan ay petit patata mbedd mbedd mi lu jëntu mu leen est ce que leer na ci sa bop lu jëntu mu leen deug la li nga wax ni fi la dugg genn fi deglu mako sax deug la waye man de amna droit wasu ci ak ndax and ba ma no and sarq demb rafetone na rafet go xamantene batay yaay wax de ah waw damay wax tay suma gisé lu ñaaw lu ñew ci yow amna droit so sama dal li ñew dogalé la da nga gis lu ñaaw gis na ko ana lu ñaaw parce que gaña ngi wax war ku len mom nañ wax ma len di jënté wul wa baxna sama yon nekkul ci ñoo xana déggo lolu appuma len ñaanuma len lebuma len ma ngi sant yalla ba xam nga ni man jamm may kati wa man tamit jamm lay wax ak yow ni nga mako pere lolu la la battre da nga battre mako det sa tontu bi xaarumako won ci yow buma waxu nit ñi ma yon nañu wax suñu wax li jënté wu ma nit ñi xana déggo ma may ko xamni li jënté wu ma kenn buma kenn li jënté li xaw sama kër man mi la concerné concerné wul kenn a qui que soit lerna wa lerna nañ wa kay te degg na la man nak dama ñewon doon dox ci tanku jam ak tanku mbok moma taxon ni ñew di la wax comme li nga ko gisee nak baxna nit ñi mom luñu buñu waxé li tay bu suba ñu wax li yow mi sa dañ la bay yow say wax fi la may fek say dega ma di teug sama tank bi fel ko ne mu dem ma pousse ko tok ma ngi dem de waye na la leer na ni deretu bok du moy mu magu borom moy yo xala boba day fekk bitik yi tej su boba ma wut sama witen bu doy fomp ko ba mu set gas dal koy sul yal na fekk nga am ko tambu doy xala day fekk bitik yi tej na bo yare sa xaas bi dom bitik bo feug ñoo bil la yow da nga tuddi ci wax ma deug yow bis bu nek say jëf fi lamay fekk da nga yow sa carte yow sa bitik yow bu gi bitik bi da fomp boodi bu timi se nga ne rat tej gañu ran la may ma jam kette ma wax lo so ma wax lo te dina la ko sabaj ba mu sap sap mba ma tiga dara dina la tiga daga ba nga xam ma fa do am ci yoon yo ci yoon wala doxine li ngay bonte yes dom eh ndey fatou mom ay mang ndey fatou he fal ndey fatou mako jur xamna ndey fatou bu bax du wax lo xamne amul ndey fatou meme bu waxul boko xole rek xamne ki dafa son Omar Sarr nak mom waxuma sax ay waxam waye Moussa Mbaye lutax mune Ndey Fatou du dugg ci biir kër gi Fall ne mom du yor doomu jidlé ko am kër bay nak am ba kër Ndey bu bëttam xonké fé yaayam la am man tam sama doom lay am bo gisé nak ma ñëw ba ci yow Moussa ba may bëgg di ma tak ba ñëpp bañé yow ya nangu bu ya tay suñu sey bu ne ba yegg ci fi yalla ak yow kon nak duma ci def dara lo xamanteni ni do yegg man nak yaay sama kilifa motax mané na ñew ba ci yow bu waxtaan ak yow bax degg na la kilifa gog nga wax ci la bëgg waxtaan ak yow
ndax kilifa tudul kilifa waye kine fang la amoko dul ndey faatu amul ko dul yow waye yawit amoko dul man ginnaw yalla gisatuñ ndey gisatuñ bay man nga gis dina la mot ndey mot la bay Omar Sarr mom waxuma ay waxam ndax fu mbon commencé fofu la mbonam yem suma degge trom wala Omar luma degg lu joge ci Omar ñew ci sama kër gi luma nakare lay doon waye bima ko gisé ba vérifier li ba mu démé ni dina ma dégg suma waxé ak Omar dina xam ndax li lu am la wala luñu sos la ndax xalé tamit do leen gaawa gëm suma joge ci Omar it ki nga xamné moy Moussa Mbaye di sa borom kër dina ma dégg ndax man sama mbir day leer xaduma ci tiaxan man Moussa Mbaye la xamul man sama dom man Moussa Mbaye man may fanatique keureum mune sama dom fa dugg fa lolo ma teguko fenn teguko fenn ndax nit du bëgg ginar ba par ba nopi bañ ay nanam de nga lolo teguko fenn bu ko waxe wala bu fekke non la taxawé taxawna taxaway bu bon te yit Moussa warna ma ndax ni nga waxe ginaaw yalla Moussa bu jotté ci yow lepp man la te dañ na lu mburu dañu ci ta la ta mo jot ci yow diko wax nak ci kanamu xalé yi de nga ci sen kanam buñ teddon bo guddi sax mo xam wala mu ne ma kay way di toroxal duma toroxal sama njabot bu dajé ak man dina xamné basi goro kay bay bo le lu la neex ak lu la nakari inshallah ma ngi ñew baxna ma ngi ñew yekkelu baxna ta bayna baxna buma la dégg nak gëna ñoo wax dama yemal nak ci ndax bo démé tégal fuma la téggu buma la dégg ki solo na sama rak yi solo na ci sama rak ñu mérito wul li faal mërem xol bi dara neu say mërem lama agné bi ba ko ko dabé ni fatanako Moussa bëgga tax bu ci batam bi rek di sonal sama rak yi ni rek barki la ilaha illallah suma yexé ci kër Moussa na xamné ba ci goor koy bay Wandey Fatou ya nek ni yow way sama ya tok ni difo yow ya bon yaay ganti yaay gëna neex waye nak li bettuma ci yow ndax fi la nek ci dereet dere bi nek ci sambay bu mu fi seyte nekup ciaga di ciagatu lolo la top yow ba legi ganti ga gaja ngeen ka yow ya bon yaay yees yow dal la yow dal ay yo ma yo ko di nga genn keur gi wala ma genn keur gi wala nga xamni sa ñoo genn bon bay bëgga te di nga yees Ndey Fatou dal man lay complot djégo koñ bi dañu def sen coalition non bëgg ma dëjëti sama kër gi xalé bi demul dikul ñuy galaaj diko jox mu dima sunguf di mariel galaaj gu mu mësa force sama diggu kër gi nek na xalé bi ko fi def bala nga tass sama sey dëjëti sanday diko indi fi diko wax lu set yow dama la moy sax billahi dama la moy man lo wara wax sax xawmako di nga xamne doom bamay sey bobu juddu go yang ci tiaya wala dëgg da to ko defati de te pare guma nak yow ci yow pare guma ci yow sama tante mi ma gis wadou da yeg limay dund ak sam papa waxam yi mu ma wax da men jeg nako est-ce que jotul mané mu ma wax ko deug gi jaru sax mako koy wax nako baye ba mu gëna lek sa baye ba mu gëna lek sa
Sar. Ah waaw. Sa kër la jëm ci woon. Badam la. Sama jarbaat bi ni lay faatu. Dama dégg na dafa sonno lool ci sa kër ga. Ma na won nak dina la laaj ndax man waxu xalé yi duma ci door suma dom. Dégg nga? Ma bëggon yegg ci ba sa kër bu ñew ñu waxtaan ko ma xol nak nga yoré sama jarbaat ci biir kër gi. Li nga amna lo xamne boko défé di nga war ki di marém. Dama ni li nga wax ni dëgg la. Waye nak nday faatu sama dom la. Mako jurti farata yalla ak sunu Muhammad. Te ku sañon bo juré sa dom bu jigen sokoy mur musey do ci am ben xel ñaar waye ndey fat meema gis suma ko muré musey dana am gatch ndey dana am gatch waye bala nga ka mur mu dé waxo fi dara sar sar dara nga fi waxul sa gemi ngi di buuj melni poxotan bayil sama jarwat bi ngay sonal wa jerejeuf bayil sama jarwat bi ngay sonal dama ni la deug da ngay deglu ku am keur ndey am nga keur bay yoral xalé bi yor bu rafet munoko ma jël sama jarwat yobbu sama keur dama ni dama bëgg nga may ma sama jamm la wax ndey fat dina ko yor yor bu baax waye nak fagn na ko yor ndax sama dom la mako jur man na laaj ben affaire lay fat bu mu juddo bi nak ndax man la ñew ñaan la ciep lu sama yon ci man la ñew ñaan la sama yon nawul ci lolu kon nak xamul lolu dara lamay wax dag may lay fat fas yeb mon nañ da waye ma rocc ngeer sero sa soxna sox nak moy ma rocc ngeer waye ma ng koy tekk ne ma mayu sa soxna ci na ma mayu bes buñ dajé wala loxom jogoti dal sama kaw jarba dinañ jappanté ma ak mom sama soxna ci tay man na baña doon defat waye man li nga xam man may bayam man sañ na yar wa baxna waw di yow xam nga bi yo du xam nga bi yo xam nga bi yow dina la mbeuk yo xamne bo mayul dina la mbeuk yo xamne bo mayul yak sa beut yu ñame ngay mbeuk nga ma amna lo ci jele ba nga mbeuké amna lo ci jele ba dina la mbeukat dina la mbeukat la nga fa jele won da ko fekkat kon bax wa baxna Ana Marem. Marem. Fa. Kay. Bakoy. Ma sax won waxtan bi. Mbay mi sax damay dugg ci buntu keur gi tombe muy genn. Ma xamal nako waxtan bi mom da ko wara fekke. Dama ko yitto. Lol sax mang la ci djeglu ci dog buma dog sa yor ay djegal na la amul problème ñoko bok waye mbay ñun dindi dindi ay gor bok ci famille bo xamné ay gor lañ te gor li sacc gëna bañ mom lañ gëna bëgg moy kuñu yépp ñun wa nguurel bok ci lamba dem ko ndur wa suto lon do fet bu kara pal tubal bu kara yoroxlan bu kar ba fonctionné bay sa digeunte mare mi nak liñ ci daj la tax nga ko jot boko faté man faté mo mën na né sax ginnaw yalla sey bi mako mako dox mako wax lo deug la mare mi nak ñew kër ga def am lu mo wax ba mare mi mom mare mi lo xamné nakari na ma nakari ba suñu kanamu yalla ndax mbay dama xamul nan la nit di bëggé ginnaw ba nopi bëgg bañ ay nena da mbay loolu nga def ndax mare mi amul kudul ndey fatou ndey fatou mom la ndeuk gis mu jitu ci biram bi munoone la nga bëgg mare ba nopi bañ ndey fatou ndey ba nopi ndey fatou sa ay ñëwé ci kër gi mbaay ka dakh ko gënné ko kër gi mbaay lool lay laaj lan la ak lu ko wara ah bo doguma la way gis nga yow mi
ku ñak fayda nga man mi amulo jom amulo fayda ñak nga fayda ya fuss nga jerejeuf ya fuss nga jerejeuf gis nga li ngay solo sa dal fekk mo man dama don genn ya ma won man dama don genn ma ngi won ci yenen waaw ya am jot wala awma jot jerejeuf te li ngay wax du yofi goru yalla du yofi kilifa bon da nga ñew di ba ak ci wax li nga def ba ñew sama kër gi di wax meun nako amna fidu dama ko talul awma jom dama ya fous ba ko nang bay yeksi akay may xam nga yow luy la waxal yow la sa gemmiñ ji di buut ni melni ko xotan eh so daf dafa gu metti gina nekké la bu nga ba may ma mbay hopo marap may ma mal hopu jinné mbay daf daf lo da nga dof gisa bo daf daf da no ko dem daf dok sey bi lay def waxo la dag duma dok sey bi sey bi takko wa tay ta aras lañ ko takké dang ke sabab rek waye yalla moko takkon na ñun ñaar far fasu lay am muno ci dara dama ne la dama ne ginaar ak ciocam dang ko bëgg bëgg xama ay nanam kèn du bëgg ginaar degluma waxu olof la la wax waaw kèn du bëgg ginaar ba nopi bañu nanam la la wax ci kaw nen yu baax nen bu neubé bëgguma duma ko fi indi Ndaye Fatou mu ñew ci kër gi bayam top ko lu fi ut baye Ndaye Fatou mi ci kër gi bu fi Ndaye Fatou ñewé waru fe ñew waru fe na jall ci xaj waru fe ñew xama mo fi ñu ñaar ba waxe buma waxe ban nga tante ma ba tax la keuf gi keuf gan keuf gan sa loxo jog dal mare nama tante wa kon nga ray ma na juyo sa may bay kon nga ray ma kon di nga deg fal waccal mbay wala mbay waccal fal na wax ba nga juyo sa may wax xaj xam nga ni nar lu bona tax di ma jema tegi dil nat bu ay beukur la ngeen ma bëgga def wa mbay mi wor ce way yeen mbay ak gan mbay mbay na xam mbay da first fala fala ci lalma delu ci sa lalma delu ci sa lalma delu ci sa lalma ba delu ci sa yow da xam nga la gënal ci xat gënal sama kër gënal ka dem way muy mel ni oul ni xawa betax ñaka fayda way ba nga de heure bi wara la fekk nga tok man ya na dama don gënal fat ba dina demé ah yow fa lekkal dima fekk ci mbéd yow yaay kan dima fekk ci mbéd bi ah yow lay waxal muy soli soli ni nga wax da fakk ni ya fi ba sa bop bula ken ray fukki dina sul ko xamne ay balam jeexna yor ñetti tank sey ñaari tank mu do taxaw ngay motale ko ki kan ak ki bokal ben ya fi tey sa bok ben ba la yor laj ko ko dang koy laj yow do la yox mu no nak sa sey nak sa sey dom de nga lim wax ben ba la yor kon demal di la fi ba ya ko xam bayam du fi ñew ci kër gi yow bay ci yow la mbay yow ya tok ni di wax mbay ya atuna dak sama mag ji ma bokal day ak bay yow ya dak fa tay ci keur gi ah mbay nak ya gaaw fatte dem mbay pour nga jot ci man keur fa ge jabata nga fa dunni yon mbay ba ngay wuti sama wajur ken bugul won ñun ci deug tay man ndax buguma la fekk ci mbedd motax ma ñew ba sa keur mo ma war waw waw fatte dem da fe xajul lu na fami amul lu mu dajju ci digeunte bama jall suma jalle sa ginaaw tay yalla ak mom la waye nak len xamana lu to xamul dafa yagul yow demal ba ki yow di nga am lu la bet ci mat yow ki temako ma sa loxo yow xam nga ne fa la fi nek de xexu goor la nak duma tuddu way sa loxo buma laay do ko defati di ngay bado la ta ñak pul la ñuuma no santu ñu ne welé li nak lañ nan ko nara war da ngeen ma nara war war len waye du fi duggu de Ndaye Fatou du ñew fi fan ko defelu bonam no demar fofa duggo fofa ñi tax nañ sax ba ma man dama man mënoto ma dem fel Ah, kon yow ya wax deug mo ko meul
Ndey Fatou mi dal dafa ma bëgg jaaxal ci bir kër gi waaw légui la joggi ci sen école bi sen maître bi neena kenn xamu kenn nga gëj ñu jang ci lank ba ñu jang tuddu nan di jambot ay bi bu metti ñu kenn xamu neena yaako ci sama kër gi man ki limi mel nak nako ba fa xana degguñu la kewul du tepp dom jabat ki bon na yes na yafus ni ndayam melon dong diko sey yow non la mel mum la fi jur tay ki boko topé ray ko dina la bolé ñepp nak dalay bolé dekkando yi bolé ak sama kër nak ki bayiko ni mu mel nak nako ba paré ya xam bo xolé nga lay ko way xam nga lo bëgg nga jog liggéey ma sama liggéey ba mu normal ni ngay kon te yes sama kër la bofi bofi ya ko yes giso sa benn nawle bu melni ci koñ dilim nga bon dox rox nga ciagal bu yu be ganj be gajangeer waye nak sama kër kene fa taxé ciagalu dafa wara jëm dem liggéey ma tagge ben déggalé ma la damay jël nak légui nak xama da ngay doy xoo ndax su duggé ci kër gi nga genn jara na ma and ak sama dom genn ci biti ndax man gis nga Ndey Fatou suma ko mënon na fat dama koy fat waye xamna né suma ko faté mu ñaaw Fatou mu ma jaaxal dara umpulé ci dara umpulé ci limay dund Fatou yow de xam nga né Moussa Mbaye fim tonni dégg waxu Ndey Fatou ku ko ray la yamalé da fa dama dugg ci sey yalla weddi suma fi di wal ñuk sama sey bi fan la jëm luñ may waxal ah da nga dugg ci sey yalla weddi motax nga bayyi sa dom je mu bazardé wu ci all bi xam nga luma lay xamal su bañé mu dugg ci kër gi nga tass sey bi yow kan moy Moussa Mbaye ah eh man may Moussa Mbaye te sey bi du tass touti nga ci tass sey bi da lay xamal gis nga ki ngay waxal xamna mo bu baax li ng koy wax ya mako wax may fi dumako wax da xamantana no ndiou mana sante mo newele li nga son muy may sax di tax di leppi leppi ci nit ñi togal sa keur dama la xamal yow shaytan nga ciaga nga peeg nga weyu nga ab bandi nga yow yaay kan da lay xamal ben bir nak tuti nga ci ñew taxaw dafa am luma la may dama bëgg nga moderne say wax Fatou Ndiaye du ñew ci keur gi kudul mom sax lu ñew ci kër gi man kër gi mako mom yow yaay kan
saytane nga ramban ngeul yaama gëna saytane dama ne yaama gëna saytane bu ciagade am yow yaay ciaga bu mag bi yow no xor nga mo la dula nga dal luma lay xamal gis nga ki mo ñak fayda waye gis nga bu re man mi la waaw téméri sey dinañ mako wañil xam nga li ngeen ndax man faalaw ma la xam ma la faalaw yow ma la faalaw tax nga jox sama ka dama la xamal ben mbir li nga wax nga ko xamna ni sa profil lolu la ab ciagada ndok ab bandi nga dama ne ndok ab woyu nga ndok ab taxawalu kan nga li nga bëgg nak xam nañ ko tassal sey ngeen and di ciagatu yeen ñaar da nga bëgg ko fu wala nga bëgg ñu and di ciagatu fashion fashion ñu lay def sax ciagatu ko gën yaangi ni xalé ndaw yi ngay top di rasatu de yegu ko may ma sax mo gën ki ko bo bo ni ko ba ta bu ma laala bo bo laala bu ma laala te laala bu ma laala te ma fal baba laala bu ma laala te ma fal ko ñaka fayda ta ko ci gis bu jégué di saytane rek mum mum melni lay sal wu xonku la xoma du lu xel mayuma mayuma sey bi liko tass takuko tassal tassal ñaka fayda mu na ni nangam dalay ko xé yow ki ya gëna bon yépp yow yow def nga yow mbam nga woyu nga kadja pa nga bay ngari bay gis nga bu yalla tagal non bañe sey bi lay kon ma aramal goor ndax yow way ak nak yawit bu yalla tagal non bañe sey ak yow jigen ma aramal ko ndax yow ya ko fayda bu ñew ci kër gi de nga def noko mo ne atala mi yow lo yow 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 est ce que yow nit nga yow señ bi yow li day liggey hôpital ba nga fekk mo fi di mo wax ay lu mat toi yow yow est ce que ça va docteur tane waaw xamantene na mag yow bu baakha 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 mais xamantene warna meuna tax nga fekk ma ci bir hôpital bi di mo proposer lo xamantene moy lolou voilà gis nga li 300,000 la dama bëgg nga yakal ma biir no ma ko mëna yakalé lool rek la bëgg ana mané ngi d'accord na ko def mais nak ni du liggéey bu and ak wax dé ku ko dégg dal yow docteur ya ko wax liggéey bu and ak wax ngi daayer suba utere demi ma andam ngay ñew sama keur mais yini bu mu la dalati de bu ma fekkati ci hôpital bi di ma wax lu ma doon la jana jarum fi nek de ay detail suba 8h dem nga ma jox tout court dina ñew ok baam jar ok ma suba ci sax
jamu ko moy li ñu war jamu leen bala muy wess ngir yaakaar da jeeg yermandem kullu nafsin zaiqatil mauti ku ñaam dundu da masade aduna lilu mudon yalla yalla bur yeerum ñu yow fa nga dem yow sama kër yaay la jëm oui man tamay bëgg jëm wala yow wax ma la won bu gën kër bi nga am sama kër yaay la jëm papa man mënatuma dëkk ak yow ci jëf ju saté ji nga may def lo chaque jour waaw man papa papa seigne mado nama sa loxolal gis na bu mu jambi dog na tay bis mu sa loxolalé dina la siwal dina siwal ba nga melni fatir bon ba dé wa dama bëgg déglu lima lay wax bu baax ma ngay dégg waxal li ngay wax Ndey Fatou mi ngi non di ñew ma ko gënë sama kër ya ko la ak ay bagassam ndax dafa taxawalu ba biir te bëgguma mu yaq du yaqal sama njabot bi wa baxna na ñew baxna Omar baxna wa baxna lu xew han fan nga jëm ak sa bagage yi tam fatiam sa papa legui la jugat ci sama kaw yow lan ngay wax ni kon Omar Sall bayiwul pour man bama fa ñëwé sax jundiko dina bayyi mais kon mom da legui da la def malal xam nga lan la fi mu toll ni nak lu upp tour te mi ngi bëgg upp dama bëgg nga jël sa bagage yi nga ne motu dem ci sa yaay nga ne ko sa papa bëss bu sét da lay tëddé e fadja e fadja mo do ñaaw ñi la ko mëne kalidu ko ni xeyo fadjam dimbali ma nga man xeyo fadjam sama yaay yéré wul li fadjam yow man fadjam yow nit nga wala lan fadam yene wax yi ñaar na la ko nit mëna waxé defar defar yow lay waxal fatiam mi limi wax est ce que deug lu am la fatiam li mu la wax lolu mo am non mais defar sa pa bim lay def jëf ju ñaaw ji ana sir sa fa la nekkon Ben jour sax daf ñoo bet man sama papa ba dafa mer sax ba ni da koy ray mais no ray man mi mako ci genné mako ni wajur
lu metti rek suñu wajur la mais tax la moy wajur lu bon bon wajur la wajur lu bon bon wajur la mais pas comme ça ru wajur yi mais man xamna ni may def lan ngay def ma ngi ñew eh Kalidou eh Kalidou fan nga jëm yow Kalidou Ndey Fall gis nga fim tolli amatul dara lu ñuy nepp li feñ na ba pare jogol nga ne mot sa keur yaay nga ne ko sa papa beus bu sedd lay tebbe jogol amul dara lo ci nepp bu nepp dara lepp lu muy defante ak yow rek wax ko ne ko mbam yalla def ci keur gi waxu ñu doon bayiwuñu dara retourné sa su nek rek mu yeet ci kaw xalé bi lañu def lu mu gëmu rek man dina ñu wax No, di dess sama adina fassene mo la ko won wax ak yow lan mo xew bu de ngeen ko rogé toje jax ko yow ya gëna xam li xew boy yeen seen kër yeen saaru nit lañ ban xel ngeen bokk yeen boy respecté suñu wa gaay ban respecté suñu respecté len boy yeen est ce que bëri nga way sa papa li mu def ku ko def kenn du la respecté sa papa lu mu defati sa papa mi dégo li ma la wax yow ci boy man da ma xamul lu ma la ko wara waxé sa papa mi japp sa rak sa dom ji mu juuf ko do baye ngi baye boy baye ngi di wax wal boy ci sama gaale Yo, doñu may sa tank. Boy, xam ko deug ci sa tank suba ngor. Sa papa di japp sa domam diko teudé. Xawma sax nu mo wara waxé. Yo, vraiment. Boy, est-ce que yeen ay vrai nit ngeen, vrai sénégalais ngeen? Boy, fa ngeen djégué lo. Ah yo, xam ko ta, fi nga do djégué, fi di tuit yow ya ko ñëgë yi ta waxo. Xolal, xam nga la la bul def xolal. No, boy, nga yow di nga yow. Xolal, xolal ñu attaquer bay di défon. Est-ce que bu ko défon sen keur dana démé ni? Dama illa ci man ñun, est-ce que ñun vrai sénégal lañ nekk ñun? Liñ xamone ci Sénégal est-ce que lool mo fi nek réalité yoy mo fi am nit naka lay juré dom bi mu jur ko ci gëñom japp ko diko teudé goudé ak bëcc boy man dafa bëttu ko bay wajur bu né sam nga gis nga bok yowmal xiyamé suñu borom dina la tek sa njabot lan la yow nan nga samé won sa njabot est-ce que ñom ñi ngi xalaal lool ñom Sos na mo xew ak sa valise bi ni da xew sama tammi depuis isoo ba tay lekuma nanuma ma ngi xif ba son so mu mune may fofu luma lek de bu jeul bëgg la dimbali ta yalla rek tax
motax mana la nañ dem kër ga mais lan la jigen nga man xamna li ma soxla yow ya ma ko mëna jox fi jigen ni am ba gay xoluma len mais bo amé ma lay dimbalé do taw bërek muy ma xal bo bëgg mo na la doon mu soor nañ def dem 30 minutes ni muy ma xala ci xana degguloma dama ne soxla wa sa xaliss ma soxla ci waxa mo sa bop de yow malay nexal ra ngay ba yow ma may seral ngay tangal wa ya xam man xifuma wa budul yow rek di sa morom yow yow nga né Omar mo la wo né la Ndey Fatou ëmuna man nak tay la waru ci adina wayé nak gis nga Ndey Fatou su défé lol dina ma wor ndax bimu waxé ak man dama né ko na ñëw sa kër mu wax la lepp li nga xamanteni sini mom lay dund Ndey Fatou xam nga ni mën ta ñëw sama kër da xaw ya ma gëna xamné Moussa gis Ndey Fatou gis bu ci tam lepp ak ku ko ray la yemalé motax ma xalaat ni du ñew fi la nek ndax lepp lu muy joytu rek fi la koy joytu ndax amu lu muy joy way nak lenn xamna ko gatcha nga la ma ci sama dom taxawalul ba bir ci all bi chambar chambari wul fen mom neena la dafa bir bu biré kërëm la biré waxo ma Ndey Fatou séxa yegg ci kawam dé séx séx fa nga ambal sama dom man séx su fekkon cheikh la metti na waye day neex Ndey Fatou kenn ambaluko kudul Omar Sarr fa jam dafa nak dafa nak ngey fa jam nak yow fa jam omo def omo nak andal ak dal xolal fa jam omo defal nak andal ak dal xolal Allahumma salli la ilaha illallah fa jam omo andal ak dal fa jam omo sañu andal ak dal gis nga ni mu dem ci yow bama ko yegge lu ko raw mo met ci man Ma ni moy joy dama ko joy ba pare fim tolli dama joy ba desetu may rango waye nak yalla jam bu ñu ko bi rek lay tek nak xeyna ni mo nekkon ci xale bi dama lan dama Fatou gis nga fim tolli dañuy fomp suñuy rangol te genn jema dem xol fep fu Ndey Fatou nek bala ñuy teud ci lal ñu lijeenti ko wa lebal na ma bor bo xamni fuma jaar fay ko yow tamit waxal ak man lan mo xew sonas dama am problème suñu kër problème problème lan
suba ba tay lekuma lekko xam nga nan lañuy def da ngay ñew ñu dem sama kër comme ça mo jox la nga lek nga sangu ba set après on va essayer de trouver une solution bien tu vois ça. Ama warna ma ben yon ma yakar ne fa lay yam mu delu tassi ci sama yakar ci sama tombe ci gene di nga xamne fepp la metti gis nga yefi fepp la metti waxuma la ñun ñi nga xamne ñoko jull waye mom nday fatou rek la la wax ku ko gisiwul set ko dof lay def la la sama tombe nañ ko wëri ndax man daf ma wër dama ne ko demal sa kër yaay nga netaliko lepp monté mané dama ñëwun sa kër wax ak yow limay wax ak yow waye xeyna goor motax nga sanni sa dom ci biti fim tolni nak mënu wala wax dara ndax yaangi ci nak jogol ñu dem wëri nday faat fep fu mu nekk dinañ ko gis jogol nak ala baara sama tagi dama no way té nga jogol ñu wëri sa dom ji mo gëpp li lepp ngay def Sama si Lila lah. Sama si. Lu xew. Yo de suma amul won lumay ragal. Lila giwin nga. Giwin. Bu mak sax. Bu mak mom ngay am ni mo tok ni. Pour man rek. Gor yengaluma. Sama morom jigen. Momay jox lima sentir. Xam nga luma bëgg da ngay tëdd ma def lima saf di ma sentir soit gis nga kër gi xam nga ñaata goor ñoo fi nekk 10 ma boole la ak ñoom kenn par kenn ñuy def lu leen neex def na li ñu lay def ba pare ray la sànni ci mbedd bi kenn du yëkk xam nga luma bëgg nag nga tëdd ma def li ma neex lool moom duma ko def xalaatumako sax duma def lu neexul yalla ah do ko def xana deggo li ma wax 10 goor fukki jambaas ñoo nekk ci kawle dama lay bol ak ñoom ñu teddele ba nga noy te dara du yëngu ba palé ray la sanni la ca xat da ngay tedd ma def li ma sentir xana deggo ma wara ci biti ki li mu ma wax est ce warna ko def dede duma ko def duma jaay mukk sama ngor ndax man doomu julit la te xawma lu bon dede duma ko def ah way suma ko deful dinañ ma ray ndax suma genné agresseur yaay ci biti te mako def rek ngir sauver sama bakkan
ñoy gis ni sama doom la dama doon sey ak bayam yalla def ñu taggo mo bayiko sa kër bi bayam di xey diko jabaro sa bu fi jabaro manam manam diko teudde sa bu xey di teudde sama doom bayam biko jur wala baye jitlam baye biko jur moko don teudde chaque jour. Voilà, d'accord, dégg na la. Soxna ci baye joy nga waxal na fi bo fi ñëwé jaru ngay tit police da commissariat da bo fa xasse bu ñëw rek bu titat da légui dama bëgg di sa yaay wax dégg na mais dama bëgg yaw parce que yaw yaay porter plainte yaw yaay na porter plainte sa papa bi la juk légui il faut nga wax ma ndax li sa yaay wax non la démé ou pas légui yaw lay dégg waxal ni mom leppay leer waxal defal yala ko jappé mo nara xaru waxal soxna ci may mo bay ko mo wax soxna ci mo tit waxal ak mo sama yaay lim la wax lepp deug la sama papa mo ma dan tedde yo voilà légui yow no tudu ndey fatima tudu ndey fatima ñata nga am na 18 ans mo légui yow sa papa ñata la ñu ci tédé ben la trop ben mo sax wagné d'accord. Légui information yi nga am fi yeb amna ko légui lima bëgg xam moy sa papa fan la dëkk parce que dëkk parce que man ñu té villa 216 la villa 216 waxal lepp ëmbalon nako dem yakko pardon wax ko wax ëmbalon nako mu dem yakko comment ça sa xoma lool né na la bu tik fi bo fa xasse ba ñew waroto tik dara ñu protéger len lañ fi togué mu ñu mëna tout protéger kan mo lay né protéger bo amé ñakkar sa xel dem ci police ba tax nga ñew fi waroto am lo tik ba sa joy nga wax ak man da nga japp na mo bonna wa am trauma ya ko ya fa la ko yaxé ben docteur la ma yubu wa xam nga docteur bi dekk wa li mo da fi wara jeex li japp ci voilà légui amna assez de information yi mo wara am légui li ci dess bay len ko ci loxo yoon man dal li ma bu len ci yexal dara topu len ko ba fu yoon ndax ki madame madame calme-toi calme-toi yalla def na ñoo nga fi ñun li mo ñu gënal ka nga demal di jëma li jëntel sa bop bo xasse ba ñoo ci yoon rek essa wara to def benn erreur parce que erreur bi ñëk ci ki ñew ci yoon moy la ñoo ci yoon ba fa dem di jëma li jëntel sa bop comme xass ba ñew fi lenn do nga la lay sante djugal nga dem hôpital defor ko certificat médical indil mako li ci dess bay ko suma loxo te bëgguma deg ben cio madame degluma fi surtout yaw bëgguma deg nga wax ci parce que mën na jot ay écho sax xamni mbir mi ñew na police mu daw duñ mëna jot ci mom kon li ngeen ñu mëna dembalé ñun wa police moy ngeen dal surtout dal li ñen dal buñ ñu ci dégg bu leen wax mel leen ni sax ku ñëwul police ñun la reste on va la faire ñun dañ def suñu liggéey yo xam nga wax na leen sama bok na li mom na gaaw rek na Omar Sall mom ma jaxal lu mom ci ko suuf lu may man lu ngeen ci def kamu ta madam ta ngeen dem dafa ma lima la buma la ci dégg daf nga erreur mbaay Moussa Mbaay daf nga erreur ndax xalé bi boko fatone li yépp luñu ci fekk
man nak xam sa tempérament ak sa wextal motax man na jikke ci yow fim ne wax waru la de téla nangou day woyefal duma xali bi di ñew nga melni kuy gis sa boutique bi duma yor doomu jidde duma yor doomu jidde te mo na doomu jidde doom la olof dikoy neemu ni rek way man do fa duma nangou damay bañ ba teud souf doomu jidde yaangi yobbu seen baye jidde yi mak di len tabaxal keur motax magu dembu ñu gën magu tay alaaji fañan seen yalla ay xam seen alakhirah kum musol yor rek yor na la yor bu rafet legui dossier bi dañ ma ci limbo la limu la ci waye tay yow fim ne ni dossier bi mëno sey gën ndax xalé bi tay fi ne non assistance à une personne en danger kirim la akay c'est en digas tay nak marem mer la te xamna marem dama xam sama rafet bu ñewé yow wax waru la lu muñti wax encaisser ñi ni di ñew sax ta sax xagn na ci ñew nañ fa muñal aha muñal lu metti julit lay dal muñal fa Omar Sall lan la ko def muñal ba fay ma jëm ci ñaan muñal yalla ko tuddon ci jëm natu yalla muñal ñewal ni nenañ muñal ndaysan nday fa muñ len muñ len muñ len muñ len dem ngeen ba ñew muñ len luñ len wax lu commissaire wax bayo def ligueyam yo dina def ligueyam wa wa way kep ko tak ci dossier bi kep ko meuna def sama dom ji lu bon wala nga wax ko yo dina la tek loxo cheikh fall baye bo man mom xamna damay dem lambay ha lambay la jëm debi wa ndax xam nga ñu mi dal il est temps ma jël ko en sérieux teyu ko sama bop nak xex bi nak mako teye dem ñaan lu ci xalé bi sino rek parlé ndé wax dañu dañu est-ce que ak l'enquête bi est-ce que nit mëna genn fim fim da melni est-ce que kenn war na mëna dédé man bokuma ci l'enquête bi ñi def ñoko ci l'enquête bi man damay dem pour soutenir sama sama doom waaw ak sama soxna rafet na bu jaré ma wo sama sëriñ bi sëriñ Abdoulaye Diop borom xaas xam nga sama waye waaw ma wax ko ci problème bi bu laaje xaaliss waaw ñu def ko ci waaw day ay bayam loolu mënuñ lako bañal Mamad itu tamit lo si mun kira mir mir tolu na fi hakai bayi yang dapat sel yang dapat sel fi no non assistance an une personne en danger no kirim la nga bu amon ku don faatu fi nga tok di ko seta bu ide ngay teud te xale bi dafa daw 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 ba son xale bi mbolem fu yakar wol dem na fi ñaatu yon la fi xale bi ñew bu ñew nga dakk ci biti ya ngi dem na waye dama xamulon nu mu demé rek yi sa dina xajna ci be yon dafa sel fi ni jeng la defere la sax xajna ci xaru xol li ci bir ni la ne li nga xef sa mbop mu lak sa kër fam bu yebo ma jema daw rek dem laqatu ji bawal mo gëna wër de fi ni nak mak mu dugg kassa dafa miti da wala ñom li neex duggal la chambre 9 assalamu alaykum xala na da fi wa ko vsa wa ane bu ni ki bi mu ngi bal son papa papa nam Yo,
kër gi yow lan la am balé yow xamna lepp sama papa tank kilé bu ñu jël ko fi ñëkkal bi auto yaay taxaw sali ci mbébé bi sali xamona ni sama papa dina am bëss bu melni yow mën lay am bu melni sali ni nga jaara bi ma lay jox momoko sama rom momoko tégal mako ci loxo nday fatou di nga man gatché bi di ñew duma fi fekk xol ma li ngi may xol ga ma dañu gatché bi yow C'est le docteur Sanéa. Oui, c'est le docteur Sanéa. C'est la police. Quoi? Vous êtes en état d'arrestation. Arrestation? Ouais. Sané? État d'arrestation? Il y a pas de problème, on va voir la police. Même yow ñi mëna ñu jom xam nga dañu tous ko jawale. Dem ñaka docteur Sané nga xam yowit ci réew bi. Xamna sirman dafa jom rek. Hmm? Docteur Sané. Tout ce que tu diras pourra être retenu contre vous. Ouais. Yow bu jaxlé man ma ngi dem ma ngi ñëwaat tagal ma dox ma ngi ñëw légui ma ngay wo ci tan Thank you.
monsieur le commissaire. Bonjour. Merci. Voilà. Pour le dossier là, ils ont nommé un nom avoué. Ils ont tous les deux avoué. Voilà le dossier de M. Omar Sarr. C'est déjà ficelé. Et le dossier de la femme de Dr. Sané. Ok, monsieur accompli. Merci. Omar Sarr. Asi gi nga xol mo. Omar Sarr li ñu lay diñ ci dossier bi yépp yow ya ko def. Non, man la kay. Omar lan mo la xew ci lolu? Joom rek, setan rek. Setan man na la. Kilifa gu tal ne. Nak nga mëna juré do xol ko bu mu neex la nga wagné ko di teud ak mo ndé fa ko sama dom maka jotti farci ala sunu sunu muhammad dan ko yaayam mom la jikko xam ci jigen waye dama ko takko mu nekk sama kër ma bëgg ko lool ay mbokk yi nekk ci bëddel ko ci kër ga ndey fa do nek ci kër ga nak ma yar ko waye moko yaay suma xolé ndey fa rek yaay lay gis yalla xam na ni dawuma gis ndey fa yaayam rek la dañ gis li de momo tak ci mom waye du leneen musuma ko xol mu ba sama xel dem jeen ni ki sama dom suma ko xolé rek jabar la may jox ko jom do amul loy jom bo amul lorus dom ni mu mel ci bay ak deret ni mu foré nga xam nday xam dom nan buma ko gisé nday ji lamay jox d'accord docteur sané ni sa docteur sané docteur fam nga jangé ila jangé ci réew mi la jangé docteur bi ngay jël fonction di jël sa service waton na waton na kay waton na duma mësa fat bakam duma mësa lor doom adam waye monsieur le commissaire ñuma dar rek gor gui sar mi moma ko yobbi tax jamono tollu na ci man fu doy war ñew proposer ma 300 000 francs ne man nako yakal biiru doomam ma nek ci ay situation xawma ni may def la muju avuyer liguey bobu ba lolo ma yobbi li ma dal tay 300 000 francs yow métier mi nga nek est ce xam nga ko réellement yow métier docteur riche gu mu riche docteur valeur bi mu am ak njariñ yi ñu am ci biir réew yow yalla dimbali la boole la ci nit ñooñu amo lenn lo ci def loolu wañé ko di yaq biir di ray ay nit ndax 300 francs sa salaire bu ngay mo 300 francs xama 300 000 yak nga deru docteur yi nek senegal yeb avec ça nga yakane dinañ la ko ba waxon na ko eh muno toutal docteur yi muno leena xeblu liggey bi ñi def fi ci rew ñu xam waye sa classe gi j'espère bien que ne da ngayena jox ci bir métier bi rek mais momu len ko mais nak vous allez voir ni len ti meuna fek lepp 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 dama yakar ne xamul len su doon man ak yeen rek
wallahi du ngeen jaar sax tribunal dama leen tej ba dam ciabi ci sandiko doonu mako def eh bir gagne fall bir gagne fall musa la kam rek di melni ngir yalla ak yenen te bu doonu mako def sar ni dina da koy yob hopital wa febaron man ma xapa tan ko yob hopital febar bobu amu ci ben set tele da febaron da di ma la won wax ci gatal mom Omar sar eumbal lako defone di yak eum te gis nga ko waxe Omar Sarr waxu mais ndey fatou lu ko dal lu nek yow yak ko yobé nan la ko yobé parce que togu on dire que digé nek yow sen deugal ci keur bi bu ngeen yéndal du ngeen fanal né ngeen ay commerçant yi yéne ci avion yi Dubai Espagne Italie fu leen neex li xew sa ginaaw nga len li ma la bëgg xamal len rek su fekke bëgg nga ko gis bo gënde fi legi nga jaar fofu ci biir bi nga xol mané deug la commerçante la waye dem ci waxtan ak sama jëkkeur ba d'accord ak mom sama jëkkeur kiful maru raflé mom sama jëkkeur manké wul dara kon li ngeen koy jinj mënuma ko gëmal té amul c'est pas vrai du fa gattam ci mais amul fi du sa kër amul du sama kër mais amul lenn dina la ko xam kasso yi ngi fess del ndax lan waxi non ak deg na ak dama gis ngeen diko top ba ala fe ngeen xamni du deug ngeen genn ko mbi mi bi mom du deme non man sama jeuker ci ma xam man koku du def xam nga lo bu ngi koku du def lo fi sama biro ben kaddu mo fe ma so beugé lenen lu leer sa jëkër ñu fofu ci gëri nga dem waxtan li def li oh ça va gënal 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 señ bi madame da nga am say droit ma am samay droit d'accord lolu ku jangul nga koy wax waye man dama jang dina ko top ala seconde ci jay dirian kay taxawalu ci Allah bi ba
kiru ya yow sana ya ma bet billahi ya ko yow nek bi la police di jeng ci bir keur ki xam nga li nga def bu baax dima ko nepp way sa bok yow yak bir moy sa liguey yow sana yak bir moy sa liguey ci bir rew nek alal gi may jox ci dara dara lew ci way jappal jeex nak de na ya te ma xamal la lenn nak nga may tek nak gis nga bir bi nga yak bañu yindal la fi nga ne joddu taxaw ni ni nga raye xale bi ci biru nday jappal ne nonu nga dewe sama xol yaw gis ak bo dara tu vas mourir en prison yo xamoma sax budé man nga yakkar pour lek wala nan wala ndek wala aj comme da ngay dé fi nga taxaw man ak yaw nak jeexna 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 lo fi meuna lijeenti nak nga lijeenti ko yaw ni Wah, mer na ngay jabar na ngay ma do ko la man dama do ko la ñu la ngay la joggu ñu man ngay dafa yoré yow Omar ya nek ni Omar ki yow yow de Omar kuma bet nga ya bon ya yes ya bokko yow ya manke ba melni fuk bi ñett di set Omar ana la la bañe sa neegu sey dama xey tak sama ndik don nak ndawal juroom ñaari rew fu ne mani fa ciep luma am duggal ko sa biir kër gi Omar xaaruma la ci dara xifo maro rafle mo yo sa jik bu ne lu mu lu mar ndekete yo yaay buma deme rek nga seug ci sa doom ci man nak xawma jam la yoro xawma wujju la yoro xawma luma yoro ci keur gi dama djumon rek Omar buma sonu rek dama djum legui la djogu ci bureau commissaire mu wax ma wedd ko wam set wicc tay suma topol na la tek ci fi ni ni lay defé so demé ba yegg bi nga xamné lepp deug la buma sa der la bo yegge fele di nga xamne lepp deug la man deuk bi sa dama fay xajé ko man nan lay xoyote samay nawlé ay Omar est ce dina direct sama valise bi nan dama dugg avion nan dama dugg man ñemé ci nako man ni nga neeg nan lay def bo mo ko la jema sabaj la de li ngay def bo yegge ba ñu defé rek nga nga fay fekk nga melni yow nga lañ leen li ngay def Joël, autant que tu veux. Tu sais que Joël, c'est tout le monde. Joël, c'est ici. Tu sais... Je vais venir à Dieu. Ça va être tout le monde. Pleure encore. Si tu veux Joël, c'est juste... Ça m'a aidé à moi. Tay kene waxatuko tax sama adina yeb ay metti la man nana sama adina yeb dama ko joy metti joy mo lay def suba nit nitu deug
man ko ñingé tout tay dina melni ndox ci kaw sawara sey kaddu su dé deug kon sama rango ñi ferna tanté ku melni yow rek mo mëna genn ci situation yi sutural ma say wax day melni lumay won li tax yalla wacc ma ci kaw souf moy sutural la feral say rangogn yir la ba do to am dara dara lu metti ci gattu dina nek sa yaay nek sa baye nek sa mak nek sa ndijay dina nek sa bouclier ci lepp la na la fon par say rangogn histoire bi nga ma netali ni nga mako waxe nonu la ko xamé won yow lay wax ni si ku lako wax ak foko déggé sama cheikh sa mo ko wax cheikh sa man wax ma deug sa deena bañu waccal ko kamil ñaari at ci ren gëna ma cheikh sa wax ma leneen way defal cheikh sa deewul yow loy wax ni cheikh sa defal Allah lalu